فاز الذين فازوا على سيان سري بكل خباب للإيام فاز الذين فازوا على سيان سري بكل خباب للإيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صدق لساني نوي جناني سبيل أمان وزيد براي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu képp koo xam ni mu ngi seetaan seen site Touba Wakana ngeen àndaat ak seen taalibe Serigne Khadim Gueye si émission xam say farata. kon gisoon ngeen suñu émission bi jàll ñu doon wax ci salaat nga xam ni li tax ñu doon wax sax bëggoon leeral farata yi la waaye mënoo ñëw si biir farata yi te leerlu lan mooy julli moo taxoon ñu indi benn muxaddima def benn tënk boo xam ni da doon leeral julli. kon déggoon ngeen li ñu waxoon si julli nga xam ne nii doomu adama bi bu xasee ba mesure julli war na ko ba keroog muy ñu koy denc si biir suuf. kon nga déggee si ne julli farata la boo xam ne nii bu war la si bépp julli bu góor ak bu jigéen mu def ko. kon si noonu lay jaaree dugg si farata yi nga xam ne nii lu am solo la si biir julli ndax boo xoolee loolu moo ne furuuduhaa la suñu tubaab ta'adduhaa xamsata ashara kon fukk ak juróom la léegi fukk ak juróom yooyu ngay dégg. léegi lu tax mu am solo mooy benn boo si bàyyi si biir julli gi day yàqu moo tax nit ki jàng ko am solo pare waaye boole ko di ko jëlee si biir julli gi am solo ndax fukk ak juróom yooyu benn boo si bàyyi rek jàpp na julli gi moom yàqu na. kon boo fàttalikoo su fàttalikoo julli gi noo julli sànq na bàyyi naa benn farata boo amul soo jàngul di naan parce que boo demee si jëwoon nafis ànd buntu bi wax baabu saan yi suñu tubaab mi ngi fay jàngale ni ñuy defaree julli ba ni ngay dugg si biir julli ba ni muy jeexee. bu si nekk lu si mënta yàqu si sunna yi wala lu si mënta doon jàngal naa noo koy réparé julli gi si balaa julli gi jeex nga defar ko. am na si boo paree am na fooy juumee bala salaam ngay def am na fooy juumee xabal salaam ngay def loolu nag soo ko jàng doo ko mën a xam. kon moo tax doomu aadama bi war na di déglu bu baax a baax li nga xam ne moo aju si julli. kon mbokki talibe yi ñu bëgg leen indil tey faraay yi. kon bi si awlaha niya. kon bi njëkk si farata yi mooy yéene nag nekk loo xam ne nii danga koy wax naan fas yéene naa def nangam loolu yéene al i'tiqaad bil qalbi la mooy loo xam ne danga koy fas sa xol. te tamit da nga xamee tamit diggante yéene fi nga ko defee mooy fi ngay kàdda wax soo Allahu akbar ba loo koy jug diggante ba muy wàcc si nga yéene. kon alxasdu mooy loo xam ne li nga jubloo def ngay yéene sa xol def ko waaye nekkul danga koy wax. kon nga xam ni kon bépp jëf booy def si ibaadaat yi yëpp laa la mën doon. yéene moom moo jiitu te nga xam ni waxuñ la te yéene am na foo ko bàyyi fu mel ni julli nii de julli day yàqu waaye nag am na foo xam ne nii boo fa defal du garaaw waaye nga xasdu gi mooy yéene bi nga yéene mooy waral tamit misaal boo defee dara ñu war laa fay fukk mën nañ koo ful ba alf mën nañ koo ful ba junni loo xam loolu lu koy waral mooy yéene gi nga yéene moo tax. ndax ñi ki yéene tey dus alxuraan na damay dem jàkka ji su ma julee farata ba pare daal di dus alxuraan boo ko teg comme ki nga xam ne dafa dem jumaa ja nii julee pare rek fa dus kaay ba dab ko fa. xam nga ki jiite avant ki yéene avant moo dem juli pare xam ne yéene woon na pour dus boo ko teg ki man nee xam damaa ñëw tey rek julti ba pare rek ñu ne da nga wut si kaay bi yëguma ko woon ki nga yëgoon tey si suba gi yéene woon ko pour jàng alxuraan après tisbaar dañu bokk maa moom fay kon nga xam ne yéene lu am solo la. bu fekkee ñaare bi mooy takbiratu ihram mooy kabar takbiratu ihram nag mooy tasbih mooy sabar. kon nga xam ni pensa mën nga ñëw rek yàkkamte rek tàmbali tari faatiha fekk defoo takbiratu ihram kon boobaa na nga xam ni kon julli gi yàqu na. bu fekkee salisuha ñetteel bi mooy taxawaay bi imaam bi taxaw di jàng alxuraan kon nga xam ni loolu tamit si farata yi la bokk. bi topp tamit mooy ñeenteel bi mooy jàng gi muy jàng alxuraan faatiha bi kon nga xam ne tamit loolu si faraidu salaat la bokk.
kon nga xam yi fi wax gum yëpp boo si bàyyi rek julli gi moom daanaka da ngay wàcc defar ko xaamisuha mooy xiyaamu naa li ajli tilka xiraa mooy taxawaay bi ñuy taxaw ñun yëpp di jàng ku mag doon taxawaay boobu ngay taxawaay di jàng na nga xam ni si farata yi la bokk taxawaay bi nga taxawaay di indi saar bi moo xam faatixa ngay jàng wala saar bi ngay jàng bu fekkee saadi soxla mooy ak rukoon gi ngay rukoon si julli yi parce que mën nga ñëw wala rukoon ñaar nga def benn loolu si julli gu jeexee te bàyyi ko xel ba jug ba dem soo ko fàttalikoo da ngay julli waa waxtu bi nga julli woon kon mooy juróom benneel bi bu fekkee saabion xaa mooy arafu minhu mooy siggi gi ngay siggi si rukoon bi loolu tamit si farata la bokk nañ ko xam baax bu fekkee tension xaa a sujjóot mooy sujjóot gi ngay sujjóot di teg sa jë suuf loolu tamit si farata yi la bokk war rafu minhu mooy dellu gi ngay delluwaat toogaay pour waajal sujjóot dellu juggoo ngay jug tamit si farata yi la bokk kon nañ xamee ni lii lépp si farata yi la bokk ndax nekkul boo koy xel nii doomu nekkul lu ndaw parce que li nekk sa xel parce que ñu ñëpp ay doomu aadama lañ am na fi àdduna fi mu toll si yow rek boo ñëwee si julli gi daanaka yëpp mën nga ko bàyyi xel ba bàgg Sëñ Tuubaa ni nga ko war a defee rek lay des kon doomu aadama moo tax su julli rek da ko war a bàyyi xel bu baax a baax ndax si biir frates dana am foo xam dana fi ñëw mu gën a leeral nga xam ni kon li muy wax nii yëpp dafa am lu la koy may nga mën koo matale waaye loolu bu amul rek pour mu mat day des nga ñëw si asiruha in kuntu za ihtida bu fekkee fukkeel bi mooy roy bi ñuy roy imam xam nga booy julli bu fekkee imam mi sa kanam yéene gi ngay yéenee roy imam pour ànd ak moom julli gi ba julli gi mat ndax day tabdaw bi takbirati ihram wa tantahi bi taslim day ndax julli moom ku nga xam ne si takbirati ihram lay tàmbalee waaye da si jeexal sëlmal lay jeexalee léegi bu fekkee ndax te lii nii tam am solo mooy ñëpp duñ ko bàyyi xel de si ndax man mi tey bu ma julli man yow nga ñëw rek topp sama ginnaaw tam muy julli tisbaar te yéene pour roy ma soo paree amoon tisbaar loolu la ko ñëpp xamee noonu faaw nga yéene pour roy imam bi waaye ñu bëri instant bi dañuy ñëw rek daanaka rek dugg si biir julli gi mun na faa nga fas sa xol ne fas yéene ngaa roy imam kon si loolu ngay déggee boo fekkee benn wàllu julli nii donc même soo xamee tisbaar la julli waroo ñëw ànd topp si moom waaw wala sooy topp si moom nga yéene pour roy ko ànd ak moom julli gi ba mu jeex ndax parce que mën nga ko topp sax ñëw mu pare na dama doon fay tisbaar fekk yow takkusaan nga doon julli te topp nga ko si takkusaan gi nekk tisbaar la doon fay moo tax yooyu man a bàyyi xel bu fekkee li nga xam ne nii mooy aadi asara mooy ak tartib bi mooy li nga tàmbalee takbiratul ihram ba asalaamaaleykum da nga ko war tartib mooy lan léegi man mënumaa def takbiratul ihram daal di kàbbaar pare daal di sujjóot tëb naa di léegi est-ce que kon tartib am na ma def kàbbaar jàng faatiha ba mu neex ma dem sujjóot tëb rek ko rek dem sujjóot man defuma rukon defuma rafu minhu rukon ma def sigguma si rukon bi jékki gi dem sujjóot loolu moom lu waay gàtt xel xam nga ni wax dëgg yàlla julli gi normal te tartib tamit bi war a defoo ko kon moo tax suñu Tuubaa ne la li war mooy nga tartib ko bu fekkee saani ansar bi ñu wax sànq day ñëw mu actuellement nii mooy dal léegi bu fekkee yi ma wax gum tam jàll yëpp bu fekkee amoo ak dal bu fekkee naa mel ni man boo ñëw yëpp doo ko def kon faaw nga dal gi ngay dal si biir julli gi moo lay may yëpp nga mën koo toflante def ko dal gi tamit moo lay may bu fekkee am nga benn boo si bàyyi rek da nga xam ne bàyyi naa dara waaye bu fekkee da nga mel ni ak Cheikh Gueye for que mis la diik ni yoon forgo ngay suñu tubaab di ko jàng ilhamu salaam bu fekkee comme noonu ngay def ñëw balaa mat 5 secondes nga jiw tisbaar wala takkusaan loolu xarim gi suñu laa amoo julli waaye fa dëgg suñu tubaab julli gi ni nga ko jiwee des na parce que da nga ko ndax sa biir àdduna yow da nga si jël temps ba mu sëkk sa biir àdduna noo si mën a jëlee temps ba mu sëkk yow mbirum yàlla julli nga xam ne yow mënta warta weesu 10 minutes wala 15 minutes mënoo see ànd ak dal nga jox yàlla li moom ba pare nga mën a toog sa bopp xalaat ne julli gi nga julli gi nii normal la force loolu moom soo ko defee da nga dëgg fi ndax soo xoolee soo defee comparé sa mbirum àdduna nga mën a toog 2 heures de temps jàkkaaroo ak benn trait di seetaan li nga xam ne nii xam nga li nga seetaan ni arab na misaal nga seetaan ko 2 heures de temps julli ñëw mënoo ko jox 10 minutes nga def ko tafta mu jeex nga comparé la loolu soo xoolee rek xam nga dangay nax sa bopp bu fekkee li nga xam ni moo topp mooy al inqidaal mooy yamoo waaye du juy di def nii përëx nangam yu yëpp da nga ko si aay bu fekkee rabion gi
mooy asalaamaaleykum mooy fukk ak juróom-ñeenteel bi bu fekkee fukk ak juróomeel bi nag mooy toogaay ba nga toog di sëlmal toogaay boobu ndax tàmbalee asalaamaaleykum si alif gi ba li miimikum la suñu tubaab la ko leeralee fii sax ba nee na asalaamaaleykum googu loolu tamit ba ak toogaay bi yëpp si faratay la bokk. kon mbokk taalibe yi nañ ko xamee noonu te dégloo ko noonu di xamee tamit lépp loo xam ne wax nañ ko fi bu fekkee am na dëng-dëng wala njuumte da nga xam ni loolu sama néew xam-xam la ak sama ñàkk xam dara moo tax lépp loo xam ne nag jub na nañ yàlla ñu suñu borom may ñu ak topp ak jëfe kon foofu lañuy yemalee waxtaan bi si xam seen farata ba yeneen i jotaay waaleykum salaam fasallazina fasu ala siyan